ay ñagat sa bopp ak ñu niru ay gàllankoor waaye loolu lépp sa borom daan na ko saafara ci def ci xolub nit ki mu dëggu te dëggal ci lam nekk te xool ci yàlla rek bañ a geesu maadaama man lam yaltafit lil xalqi yaxwil wusula lil ilahi l xaq foofu rek ñu la joxe loo xam ne liggéey bii nga xam ne noonu ci sant bu baax Sëriñ Tuubaa ci tawfeex gi ñu tawfeex farata rek mën naa sotti ci lu ñu di ko yëgle wala ñu di ci tàllal loxo c'est-à-dire bari na ci loo xam ne bu nangoo mu doxee noonu sax yéen ñëpp maase jariñu waaye du lott ci doxal ko de bu ngeen gisee ne fii mu nekk weeru gàmmu bi laa jóge woon Touba booba tey maa ngi ci daara yi rek waaye fenn ku ci nekk ku fa taxawal boppam dana xam ne diggante boobu lañ ko liggéey daanaka day mel ne fekkoon ko ne lii fukki weer ñaar lu kulli ma xastu xabal yëpp li wa sikal karim ba barik lii fii ma xaaba minhu wa ma xadara wa shad li bi anni nawaytu an la amudda yadi fii baqiyati wa bi ila siwak koo xam ne dafa mel ni seytaane dafa jax-jaxal njortam naan ñaan sa borom dàq jax-jaxal seytaane ci suñu xol te dàq ko ci xolu kooke waaw te wutal ko ak dëggu ak uk sellal ak yéene ngir jëm yàlla jonte bi Sëriñ Tuubaa su mën a doon daal loolu la ñu yéen suñu bopp di ko ñaanal di ko yéen di ko ñaanal te comme ci mën a doon na xam ne tàll lu nu loxo kenn mosu leen gis benn bataaxal mosu leen dégg benn communiqué leen nekk na ma ca waxaan ca ay bis nga jëkk ji gi ma ku baax ki batale liggéey bi fas yéen naa liggéeyee ko moom mii di Cheikh Saliou na ma liggéeyee loolu Serigne Touba moo di woy ca te du ma ci yox-yoxi du ma ci danga daay du ma ci geesu it du ma taxaw lu ma dajal baax na lu ma dabit baax na waaye yóotuwuma lenn xëccuma lenn lu mu ci mënoon mënoon na ko liggéeyee de bi ngeen ci dem bu ci nekk da ngeen xam ne daanaka mat na liggéey yoo am at ci bi ma tàmbalee rabiul awal ak léegi waaye amu ci benn boo xamante ne communiqué naa ko wala mu woote ci kenn ku ci laam-laamee ko wax lenn it foofu rek lenn bi nekk te kenn duñ ko jël te yéen ñii it ku ci ànd ak yéen dikk dana xam ne lii ngeen di def it foofu rek ngeen nekk bu ngeen jógee na ngeen dem ci liggéey bii ma daara yi nga xam ne mooy yi féete xel ko néeg yi jëkk yi nga xam ne moom lañ ci jëkk sanc te saayir si xaw a fargaay ñu ko daan tàmbalee yeesal barab bi nga xam ne mooy barab bi ñu ko daa siyaar yi moom lañ ciy sësale bëgg nañ cee boole jullikaay yi ni sanc yi nga xam ne moom lañ sancoon ginnaawam ngir xatu ñu fi daje it la ci des rek mooy raaxu biti biir miir bi ak biti bi loolu yi ñu ngi koy tàmbalee waajal tey jii benn yi dañ tàmbali dikk di andi suuf waaye loolu lépp day ci barkeem ak tawfeexam ndimbalam amu ci dara lu may laaj kenn dimbal lépp mën naa dox incha allah ñu fas yéene ànd ak ci loolu rek nag daa ngeen dégg suñu jëwriñ yi jiitu daa ko wax noo ngi ci liggéey sañ bi waaye ak li ma defal la ci waaye laajuma kenn dara moom rek def ceeg sotti ci nag dara du ko génn